demu costoro dembu bok waaw dafa wé torop so yépp sa moko waral diko ñaanal victoire bi yalla ko jik ba mu ndam marous wallahi dafa bëgg nit say say dafa entraîner tol nugo neex di nané dom yaakaari mom dafa nek mbeur mo xamanteni gaay yépp dañ koy baye xel diga daw gaay ci kaw la la wax de kiri sa ko jor de genn lañ yor say say na xamul kan moy sa ko jor oh ñun ay jambar lañ ñun lepp lañ mën boñ wowe ci béré ñu béré ak yow nga woñ ci xex ñu xex ak yow waaw dañuy béré dañuy xex waaw mais say say ma ngoy encourager kiko wara daan moko daan muy man sa ko jor waaw yalla def nako ba pare munoto ci dara dañ koy encourager ko soro dal man may sante ñep di gëreem ñep ndax awma sen taxaway xol fi nu mel tay ñep ngi taxaw ñep xam nga gaay genn nañ am di jamm yi yak na koy wax munako do billahi wala ñoko man ñoko pour doole ño gëna fété xalé lamb xalé la soxla sa sala yag ci yoon bi duko sawat nako yak nga discardante billahi discardante te wote yi ñoni di wote billahi wala ñoko man billahi kudu sa ñoko man bobu da mëna bëlé da am doole da mëna xër lepp la man ci lamb jappalé rek ka dess jappalé gi lañuy ñaan ndam bu yari combat bu ñepp doon xaar digante Saka Dior ak Say Say and it's end of that Saka Dior mo mujjé ñibi ak ndam bi so neen dem fofu ñu laaj gay let's go Bege naxamu nice tour bi mbay la mbay yeah mbay gis na ne dimba sen mbeur bi Saka Dior dafa dama mbeure ji ngeen dolel ko torop nak waaw xawma lu mu fa fek nak bot ndam bi mujjé neew ci yeen so yow lan nga amon pour wax ci waaw lolou dayam dako liggey xale bi dafa nek xale bo xam dafa am jom nango entraîner barke Serigne Touba Mbacke ba pare bëgg ñun xale yi tout temps ki chaque jour si ñu lay fréquenter nek ni ko xamanteni dafa am jom koku ba mu won ndam damay rouss barke Cheikhoul Khadim wallahi ni la ko xew nugo yalla dal la may ndam barke Cheikhoul Khadim ñan ko sama barke yaay sama barke baye wallahi sa ba mu won ndam ma rouss wallahi dafa bëgg nit la wala taala la ngeen gis ba ngeen dem ñeme nonu comme songoko ak doole ba fa le dool ko dan ko lan ngeen gis non ñun dañu am entraîner ñun tiaxanuñ dañuy entraîner nice meuna beure ñun dañ cey judd magasi barke Cheikhoul Khadim say say dafa entraîner tol nugo neex di nané dom yaakaar mom dafa nek mbeur mo xamanteni gaay yep dañ koy baye xel diga daw gaay ci kaw la la wax de dañ koy baye xel waye sa ko jor dafa nek xal bo xam dafa am jom téla ñëmé barke Serigne Touba bari na bari yo xamanteni fini kenn ñëmo ci say say ku ko jox mu daw mu jël engagement am ñew tégal ko lu met sevel ko moko man moko doole téméri combat du am dara barke Cheikhoul Khadim billahi du am dara téméri combat buñ ko doon may ñun xolal fiñ tolni di fi wuñu fay ñun dépasser len say say ñun dañu dépasser fi say say est ce xam nga ni gaay dañ ko bañu na jël mbeuri yep dañ ko bañ dañ cey baye xel yo ragal mbeuri dañu ragal ñun xol gayn lañ yor ñu yor ñu say keri sa ko jor de gayn lañ yor say sa na xamul kan moy sa ko jor wallahi ñun dañu dépasser ay say sa yi ni ñun gaay ci kaw lañu wër sa ko jor mis gaay yewu na sank ni mis gaay day dal nañ dem ñu boy bi ma dina fo bi ya ma dina fo bi nice mbeur baangi ni bay naxamu alhamdullilah no fanano gina ban sante yalla di julli ci yonent bi di sante ci ñaari wajur nan jere jeuf Serigne Touba jere jeuf Serigne Touba jere jeuf Serigne Touba jaaram maam Cheikh Fall wa ñu ngi nuyu ñep luxum wa ñu ngi nuyu ñep wa ko sorot wa jabang wa wili ngara wa guy ga wa neema xama di nuyu fepp fan sa ka sa ko yor nek rek ñu ngi lay bëgge di la jox sa waju wa yeah gis na ne dimba dem nga buri ji ñep ci ak ndam wa costa route am ne ndam ak ño yifi ndam bi gis na ne say say gaay ñu ko baña jël mu ci dolem yow lan nga gis ba nga ba mu jaral la nga songu say say ah ñun dañu nek ay mbeurentan di xama di dundu lamb di beure di entraîner kon muy ponkal muy laisser ñepp nañ xam nañ ni may andal sax du dima yobbu ci lamb xam nañ ñi ma mëna daan ak ñu ma mënta daan waaw bu ñuy jël xam nañ kuma wara daan ak kuma warta daan waaw ñoñu la nekkal sa su ne sa jaay ba ma koy jël ñepp ne ñu moma mën aduna bi yépp gambia bi yépp waaw net sa ko jor day xaru sa lay jël affaire yoy nonu xama te wa serigunda gis na ni gaay ñewuñ dank galaaj fu mu tollu ñew neen ak mom yaga na bu bagay ñewé ba ci stade bi yow comme lan nga yek
fi yalla rek mo fi nek yalla rek lo munti indi te yalla andul ak yow rek do du jeriñ dara wa ñun yalla ak xamo ligey señ bi ñaanu señ bi yeb mo ñu fekk fepp fuñu nek ndax ñun ay bayfa lañ waaw waaw yow ci ban ikiri nga joggé man jabo mbolo la nek jabo mbolo waaw legi ikiri bobu comme nit su ko bëggé jappalé wala dolel ko gis sen taxaway comme bu ga gisante ak yeen nu muy def ba jot len waaw ñun manam ikiri bok bok buñu bëggé jappalé waaw képp ku bëgg jappalé jabang rek wala nga bëgg bok ci jabang rek day am fo jaar rek mais ikiri xama tay bo nekké ci ikiri manam ki nan sax bo nekké ci ikiri manam ikiri bi do avancer ay nit dem bu bëggisé bok waaw lolu dañ ci sante yalla rek waaw xamni tamit suñu ikiri mu ngi avancer waaw ñun nak bëgg nañ ñun jappalé suñu ikiri jabang bi muy ay borom moye muy ñi nga xamanteni ay borom daraja lañ ñu ñew taxawu ñu ci jabang xamni ñun mbeuru jabang yi jabang nak lañ am waaw fepp fuñ dem buñ ñewé jabang lañ indi ak kosorot waaw est ce xam nga ni kosoru ñu la nangu waaw kosorot la nangu lepp luma am kosorot la ko amé waaw kosorot ku ci melni kabu ku ci melni Omar Thiam Bayfal xam nga gaay ñom ñep dañ may taxawu saasu ne musuñuma sétan ci dara waaw xol mom du fen waaw nit ki mom kim bëgg ki ko bëgg yom na xam mais ñun kosorot dal man may sante ñep di gëreem ñep ndax awma seen taxaway xol fi ñu mel tay ñep ngi taxaw ñep xam nga gaay genn nañ am di jamm yi sama gaay borom baax yi xam nga ñi joggé Sénégal ñom grand ada ñom soxu xam nga ñom boy morola tala lak rose xam nga mobile ñom ñep ku nekk joggé Sénégal xam nga ñew ba fi xam nga taxawuma xam nga and ak man gungé ma ci bës bi xam nga ku ci melni bébé bala tamit xam nga ñu nekk sama raq yo xamanteni tay nangul nañ ma lepp waaw man nak ma len ci sante di len gëreum ikiri jabang bi yep nak waaw di sante wa kosorot di sante sama staff waaw di sante sama staff sama wa staff ma len sante bu baax di sante ñom señ mbake Ibrahima Serekunda xam nga ñu dañoo sonu ci lamb ji xam nga ku ci melni fallu TikTok sa dafa sonu ci lamb ji barki alquranu karim waaw sante nañ ñep gëreem nañ ñep kep kuñ doon ñaanal diñ jappalé ci lamb ji rek ñu ngi lay sante di la gëreem xam nga nan la saga yor condamné na ci yow waaw di ñaan nak amaat benen combat yalla mayan ñu ci ndam inshallah inshallah non ba nga duggé ba ci bir combat yow da nga jangene comme ki dama wara ñew doon ko bu daal wala ki dama wara ñew kof ko wala comme yow ñuko daalé daal fi ñu yëmmu non ñun ay jambar lañ ñun lepp lañ mën boñ wowe ci bëré ñu bëré ak yow nga woñ ci xex ñu xex ak yow waaw dañuy bëré dañuy xex waaw mais say say ma ngoy encourager kiko wara daan moko daan muy man saga jor waaw yalla def nako ba paré mënotu ci dara dañ koy encourager mu ñew xama delu ci wat ci lamb ji xama xamni amana na fi place waaw man ma daan ko jombuma ndax jambar la bañ kat la waaw ñun nak waaw jabang bi yeb ay gayna lañ waaw ay gayna ak ay gayna ñoy and waaw may santat ñep di gëreem ñep kep ku japp ci lamb ji rek muy ci xaaliss ci ñaan ci kurus xama ci bind ñep ma leen sant di leen gëreem gëreem wa Sénégal wa Kër Massar Aladji Paré Grand Medine sant yalla xama di ñaanal sama boy am combat yeb yalla may leen ndam ku ci melni Talal Lag Rose xama ñom dolima soora xama kep ko am combat ikri bi rek ma lay ñaanal ndam di ñaanal sama gaay yeb ndam sa jerejeuf xamna fi lay ñu lifine bayama lacc sa gaay kenn rek waaw mu seddu ma daanela le waaw ah bay yow di ma no yex ci combat waaw sante yalla bu baax assalamu alaykum di nuyu wa costaru ñepp di nuyu saka jor champion bi di nuyu gaay ne sante yalla bu baax content nañ torop ñu li lay am ci bes bi waaw dina nana la champion la niki nak fepp fone rek wacce sa bop sunu ma nga nek mbeur nga soufé ni nga ñep deg sa kaw da den dem ko solo fi nga ne gisen dara umpul len ci dem ko solo dafa wé trop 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 dem ko solo dem bu bop waaw dafa wé trop so yeb sa moko waral diko ñaanal victoire bi yalla ko jik di wax rek lamb non la di ñaanal say say fu mu nek wa nako yaako defal jamm sama rek benen combat lu mo jamm la costerul yalla ko yalla may ndam daté dafa ñu fi dans une tête de file bi di mboran
té sax ñoo do jëral ñu victoire bi té andi ko kon dañ ci contane bu baaxa baax di sante yalla bu baax bëm bëré di wax sax sama dé benen combat yalla ko yalla may victoire dene lambu yaay costarou dal lambu yi may costarou di wa costarou rek ñoo la ngeen dolé sa kadior hal amu dara wa mu ci yoon daté gis nañ dembu lambu yi nu fa tajo so na la gënu dolé ko ne ko gëna jappalé su amé ndam amuko su amé ndam du koy fën fu gëna costarou fi la koy fété so dafa ñu bok ak ñun costarou di wal ñu né am nga waccé bopam jëñu respect so mota wa té soufël bopam torop diko nan danan la contané ci mom torop dal lolé yam pour ah borom café bi Omar ah man suma ñu bi dama am café bi ala nga bañ ak jëf Omar yow demba ba nga démé ba ci combat bi ba nga gisé say say bang ko gisé yow lan nga yek comme da nga yek né tay dañu ñibi ak ndam wala dañu ñibi ak defet wala tu mën nay gaay yeb da wax assalamu alaykum wa rahmatullah yow jël jël serigne touba jaara maam ci ram fall am ba mudul di sant bu baax di gërem ñep wa kep ku doon jappale sa ko ma nglay sant la gërem di war mal fancy ñep ka lepp kep ku japp ci combat bi la ñu lay fini ñu lay wax na ñaani yeksi na lepp yeksi na wa waaw di len bëgge yeen ñi nga nek bañ bama gisee kan ba say say mo say say yag na say say sun gayen la borom baax la nak ma ngi ko ñaanal yalla nako defet bi jik famate combat yalla nako yalla may ndam bur wa jabal champion la jambar la ndax lambu jeuf fair play la ci ci woné barki serafa bay fall la wa nesan da wa nak da la jek dem dof yag na koy wax manako do billahi wala ñoko man ñoko pour doole ño gëna fété xalé lamb xalé la soxla sa sala yag ci yoon bi duko sawat nako yag discardante billahi discardante te wote yi ñoni di wote billahi wala ñoko man billahi kuru sa ñoko man bobu da mëna bëlé da am doole da mëna xër lepp la man ci lamb jappalé rek ka dess jappalé gi lañuy ñaan waaw autorité yek ak kep nga xamné ni ya nga supporter sa kadior am moye billahi mu ñew japp ci lamb ji jappalé ko xamna champion ko jappale jappale mbeur barke mam cherifa champion la danan la am respect la bëgg lamb la ku bëgg doomi adamé rek gis nga dembu costarou liko top bañu ñib ci nit ñi la tu ko da lañ dawe ba ba fi dafa yëngu waaw dafa wëyet because dembu ñep dem nañ mbacké bama génné gis mbacké waaw no xamna waaw amna lu xew waaw non la ibrahima billahi wala taala neexna lool sant nañ bu baax nak di gëreem ñu ñu doon ñaanal yépp ak ñu ko doon supporter yépp waaw ak wa jaban surtout boy équipe ku ci melni soko ay boy mala bébé ball ndongo lo tala ñu dure ki ball gay ara ball gay waaw ñom meles ñom dolima ñom chora waaw ñom robel boy jabang yeb ba ci tak way amul kenn ku ñe bay koñ bi ku lim dem jabang yeb ak ko sorot ak guy ga neema ko sorot saade ko forum ta tam sonu neema ba ci fouf ko sorot 100% ko sorot kesse ñun ko sorot dañuy fierté ko sorot lañuy ndamo tax fi lañu yewoo fi lañu duñ am ci ko sorot la te suñu mbari ko sorot lañ ne waaw ñun kep ku ngemba ko sorot dañ lay ci bordé Eba Sandial diko encourager diko wonne de mérite lamb la ba bamade combat yanako yalla may ndam xalé la mung ci yoram waaw barke mam serafa jerejeuf Omar dega ne kaddu yi rafet yoyu jappale rek am solo legui dal niñu def moy dina fi drop ak sen contact yi ku bëgga jappale gay waaw mu jappale ak noko ñëwé rek kolal gay rek inshallah nga jappale jaajeuf